waaw comme ni ko Sénégal yëpp xamee dafa am ay waxtaan yu am diggante acteur mouvement nawetaan bi ak état bu Sénégal wala gouvernement bi ñu wax ne ñu waxtaan ba jubóo d'accord ne léegi dañoo bëgg a def nawetaan entre 15 juillet ba 15 octobre waxtaan yooyu nag lañ ñun waa Mbacké ñu ne nañ profité ci occasion bi woote acteurs yi nga xam ne ñoo yëngu ci mbir mi leeral leen mbir mi ni muy demee ci benn atelier boo xam ne day yendu atelier boobu nag danañ ci waxtaane jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am pour mën a eggale loolu ak nas ay pexe yoo xam ne dinañ fexe ba ñetti weer yooyu ñu ne nawetaan nañ ko dënk ci ñetti weer ñu mën koo eggale ci jàmm te dara du am. waaw waxtaan wi loolu tax mu am solo ndax bi ñu waxtaanee génn nañ li nga xam ne mooy gàllankoor yi li nga xam ne loolu mënul mooy tax du mën a nekk bi ñu ko génnee dañuy am ay solution yi moo ñu permettre liñ bëgg ñu mën koo def ci période bi nga xam ne moom lañ bëgg mu am ci. kon donc jàpp naa ne lii lu am solo la boo acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci base bi prononcé wu ci wax ne lii lañ koy defee kon donc jàpp naa ne ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw dañuy mën a dañuy coordonné rek ba nga xam ne lii ñu bëgg ci ñetti weer yi ñu def ko ci ba ñëpp am jàmm école tijji du ñu fekk ci nawetaan yi bu ko defee avant le 15 octobre ñëpp dem dox seen soxla. waaw xam nga ñun département Mbacké dafa xaw a particulier parce que dafa doon zone boo xam ne dafa bëri ay événements religieux boo jëlee lu mel ni Màggal Touba xam nga ne kenn xalaatul Màggal Touba ngay organiser activité de vacances te lu mu gàtt événement boobu dañ la jëlal fukki fan. lu mel ni gàmmu tey ji par exemple bu ñëwee lu mu gàtt na la jëlal juróomi fan kon donc ak yeneen événement yi ci biir tel ñëpp xam nañ ne nawet aussi tamit mën naa indi ay yeneen événement yoo xam ne kenn xalaatu ko kon donc jàpp naa ne loolu moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ daje woon di ko waxtaane pour tëral ay programme tëral nas ay doxalin yoo xam ne buñ ca eggee danañ ko mën a dérouler tey coow du am. solution yi proposé bokk na ci maanaam compétition yi nga xam ne moom lañ doon lu mel ni phase départementale ñu wàññi équipe yi ndax daaw buñ ko jëlee 32 équipes la ñu woon ren dañoo bëgg mu doon 16 kon donc loolu ab solution la beneen bi mooy maanaam ñaar zone bu ci nekk dañ lay proposer nga dugal ñaar pour mu football départemental te loolu jàpp naa daanu ko ëpp kon donc ay solution la ak yeneen yoo xam ne waxtaan nañ ko ci salle bi jàpp naa ne buñ ci eggee loolu dana tax affaire bi ñu bëgg mu gën a yomb. waaw ñun nag dañoo bi ñuy yëkkati suñu loxo di laaj ODCAV bi dañoo am lu ñu nasoon ñun dañ ne ODCAV warul yam rek ci football kese am na yeneen activités yoo xam ne lu am solo la te daan nañ ko def loo xam ne presque dee woon par exemple lu mel ni ay cours de renforcement cours de vacances daan nañ ko def lu mel ni yeneen xeeti sport aussi danañ fexe ba mu dugg loolu daan nañ ko def te ONCAV aussi proposé na ren dañoo bëgg a fexe ba culture bi dundaat fexe ba beneen ASC bu ci nekk amaat beneen discipline bu bopp la football kese te loolu jàpp naa ne bu ñëwee dañuy yombalal liñ bëggoon rek kon jàpp naa ne duñ yem ci football bi kese mais nañ ci fexe ba comme ni ko gars yi laam-laamee te ca jëmbalaguñ ko muy développement ASC yi aussi dem ba ASC bi au moins mu am benn autonomie maanaam dem bay créer ay emploi kon jàpp naa ne loolu lépp ay xalaat la ay pexe la yoo xam ne ñoo ngi koy nar di ñaan yàlla mu sotti ak jàpp. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu muy ñëwoon tey ci turu honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké donc pour fekkee atelier de formation bi ni nga xam ne dafa jëm ci nawetaan yi suite à une concertation inclusive avec le ministre de tutelle mu nekk benn atelier boo xam ne surtout comme ni ma ko waxee ci inclusivité bi ça permettra aussi le mouvement nawetaan ci période bi nga xam ne moom lañ ko bëggee dina mën a am nga xam ne du entraver dara ci ñi nga xam ne ay élèves lañ wala ñi nga xam ne dañuy yëngu ci mouvement nawetaan bi war a def seen activité bu ko defee mu nekk benn période bi nga xam ne ça sera défini donc ci turu parrain bi nga xam ne il est prêt toujours à accompagner le mouvement nawetaan ñi ngi rafetlu acte bi d'autant plus que comme ni ma ko wax c'est inclusif ça permettra aussi ñu waxtaan ak mouvement nawetaan bi yëpp mu nekk lu nga xam ne nii suñ koy tënk ak mouvement bi yëpp lay doon ñëpp dañ ci mën a nekk des acteurs quand même concernés nga xam ne dinañ mën a nekk des relais au niveau des ASC. waaw Serigne Cheikh moom comme ni mu ko defee woon les années passées année bi passée moom il est prêt à accompagner le mouvement nawetaan ñun ñi nga xam ne ay collaborateurs am tamit pare nañ aussi pour jàppale le mouvement nawetaan ndax ku ne nawetaan ne jeunesse ku ne jeunesse
xam ne moom mooy réew moom mooy affaire réew. Donc avec peut-être notre ami et frère Mamor Sarr nga xam ne moom lañ dëkk Nouvelle ODCAV nga xam ne moo jiite ODCAV fii au niveau du département mu am benn vision xëy na donc au niveau des partenaires ñun aussi à notre niveau ñu ngi xool ba nga xam ne nawetaan dina am beneen xar karam bu gën a baax donte baaxoon na mais mu gën a rafet ba nga xam ne acteurs yi dinañ leen mën a jàppale non seulement li taxoon ñu naan ASC mooy action sportive et culturelle donc yëpp dañu ko ci jéem a dugal ba nga xam ne dëgg objectif bi nga xam ne moom moo taxoon état bi taxawal ASC taxawal mouvement nawetaan dinañ ko mën a atteindre à 100%. Non, on a déjà en train de travailler sur un projet donc rencontré nañ leen ñoom ak seen équipe yëpp ñu ngi waxtaan di xool yan solution lañ mën a apporter quand même au niveau des partenariats ci nan lañ mën a def ba jàppale d'abord ASC yi au niveau de l'ODCAV au niveau de l'ANCAV mais aussi comme en termes d'employabilité wala en termes de projet nga xam ne ñun FONGIP loolu lañ fi représenté au niveau du pôle Diourbel Louga on est en train de trouver des mécanismes yi nga xam ne on va essayer de voir par ASC bu nekk na leen mën a pousser tamit derrière l'activité sportive à créer quand même des entreprises nga xam ne derrière on va les accompagner sur des projets yi nga xam ne ça sera pérenne nga xam ne benn cadre la bi nga xam ne quand même ça va ASC yi dinañ am autonomie bi nga xam ne derrière du ñu soxla benn président wala benn kii bu nga xam ne moo leen di financer donc loolu aussi c'est important ñuy taxawal ay activités ça leur permettra aussi ñu jàpp ci liggéey bi nga xam ne dinañ am ay jeunes yu nga xam ne dinañ fa mën a nekk di liggéey suñu ànd ak ñoom ba nawetaan yi jeex mën a am ay activités yoo xam ne dinañ ci jàpp loolu aussi c'est important. waaw loolu dama leen di féliciter d'abord parce que ODCAV Mbacké wax dëgg yàlla maa leen di féliciter ci initiative bi ñu jël parce que initiative bi aussi dafa baax parce que loolu état moo ko wax. nee na nawetaan dinañ ko def 15 juillet 15 octobre loolu ñun ñëpp dégg nañ ko loolu aussi tamit bu amee loolu duñ ko def entre 4000 dañuy woote waxtaan boo xam ne acteurs yëpp ay toog police gi am wàll sapeur am ci wàll Croix-Rouge am ci wàll arbitre am ci wàll mouvement sportif bi aussi équipe bi am ci wàll zone yi am ci wàll loolu moo tax ñoom ñëpp dañu leen convoqué mu doon waxtaan boo xam ne nii bu inclusive la ñu xool yan pexe la ñuy lal ba nga xam ne par exemple li ñu état bi wax danañ ko mën a conformer ak loolu aussi tamit wax dëgg yàlla ku ko bëgg aussi tamit am na yenn pratique wala habitude yoo xam ne daan na fi am mënutul am d'abord mooy PV yi tardé ak équipe yi nga xam ne par exemple dañ daan football phase départementale toll ak 32 mënutul am donc ma président wax na ko léegi 16 lay doon ku footballu sa fee ñu qualifié final mënoo football phase départementale bu njëkk nag da nga daan jël 8e wala 5e sax football phase départementale loolu mënutul am donc maintenant léegi te horaire bi ñu leen footballee suñu dee par exemple ne ñaari match ñu football léegi il faut ñu yokk ko gën a waaxu donc entre 3 ak 4 matchs di jël xool opportunité bi il faut ñu def ko aussi donc maintenant li nga xam ne par exemple calendrier bi bu ñu ko calculé génne màggal yi génne gàmmu yi 71 jours moo ñu dese so on a pratiquement 294 matchs yu war a organiser ci 71 jours donc loolu aussi foo dégg xam ne donc ay effort la laaj donc effort yi nag ku ci ne aussi day bay sa wàll ñun dañu war a def danañ ko def ñi nga xam ne ñoo yore administration que ASC aussi li ñu war a def ñoom def ko maanaam teel a jóg teel a defal seen licence teel a pare bu ko defee ñun tam aussi li lépp loo xam ne doon la yombalal affaire bi ñu gaaw ñun tam loolu daal mooy lañ jàpp ne par exemple loolu lañ tënk si atelier bi te buñ ci génnee aussi danañ ko mandargaal aussi ci ay këyit ay lettre circulaire pour ASC bu ne mën ci jot zone bu ne mën ci jot ba nga xam ne par exemple buñ ci tollee pour dérouler ko du doon problème daal. ONCAV def na assemblée générale extraordinaire de révision des textes am na loo xam ne ci textes yi changé nañ ko donc loolu nga xam ne changé nañ ko moom la ñuy ñëw pour seet ndegam ñun ak ñëpp ñoo bokk compréhension buñ ko bokkul ñu waxtaanee ko ba ñëpp comprendre que ni ndekete lii ñu wax lii lañ ko comprendre rek bu ñu jógee ci étape boobu tamit ñu seet li nga xam ni moo fi nekkoon te mu amoon jafe-jafe ñu waxtaanee ko li fi jublu daal mooy weccante xalaat jàpp naa ne ñun bu ñu fi jógee ñun waa ONCAV ñoom waa ORCAV Diourbel ñoom waa ODCAV Mbacké dinañ am lu bees loo xam ne dañ ko jëlee ci ndaje bi parce que dina tax ñu weccante li ma xam ne man xaw ma ko woon te keneen xam ko ñu weccoo pour que ñun ñëpp bu ñuy commencé ñu jàpp ni lii nga xam ne ci lañ jëm mooy li nga xam ne moom moo ñu fi taxoon a ñëw pour que ñëpp bokk ci gis-gis. waaw man damay njëkkee gërëm président ODCAV bu Mbacké ak ñi mu àndal ñëpp li ma koy gërëmee mooy moom xam na ni waxtaan ndaje ci la bunt yëpp di ubbeeku moom ñu commencé nawetaan bërki démb ci ak administration le 15 le 17 mu dajale waa Mbacké yëpp pour waxtaan ak ñoom pour ñu bokkandoo vision bi nga xam ni moom la ñu war a doxalee ren li nga xam ni moom mooy nawetaan Mbacké ren. maintenant
làmb ji réussir na ko ñun commencé guñu mais jàpp naa ni ñun dañoo war a adapté wu te jàpp naa ni ay boroomi xel lañu li waa ji naan il faut être résilient waaye être résilient boroomi xel lañu li nga xam ni moom lañ ñu jox déjà fépp foo dem ci Sénégal président ODCAV yi pratiquement defar nañu calendrier yoo xam ni xam nañ li mën a nekk ak li mënul nekk mais defar li xam li mën nekk ak li xamul mu nekk mooy essayer mooy jéem ut ay pexe ut ay solution pour rester dans le cadrage boobu nga xam ni moom la ñu définiral bu ñu demee nag ba mu wóor nañu tëli nañu ñu xam ni tëli nañu te loolu foo ko yóbbu nit ñi nga xam ne yóbbu nañ ko mu ci autorité xam nañ ko ensemble ñun ak autorité administrative yi ñu seet nan la ñuy envisager pour mais daal nañ jàpp ni ñun ONCAV mission bi ñu joxe mot d'ordre bi ñu joxe que les gens respectent cadrage bi nga xam ne moom la ministre bi joxe. xam nga formation nag moom mooy rek bu loo xam ne nit ku nekk moom saa yoo yeewoo rek war ngaa formé wu ndax jamono moo toll foo xam ne yëf yi dafay évoluer ñun plateforme bi dafa am yu bees yoo xam ni dugg nañ ci bu ci kanamee ñi koy fekkee dinañ gis ni am na tamit ay coppite yu nekk ci plateforme loolu yëpp pour d'abord sécuriser ko et ensuite rendre ko plus performant maintenant buñ ko waxtaanee ci kanam mooy jàpp nañu ni léegi nit mënatul a dugg par exemple pour ne pas ma anticiper ci formation nit mënatul a dugg ci plateforme bi te duñu xam ni Bayla Basse mi moo ci dugg réglé nañu loolu donc dina wàññi dina sécuriser yu bëri yoo xam ne dañ ko ci doon def parce que léegi dafa am nit ku nekk dafa am identifiant boo xam ne moom mooy duggee ci machine am te nit ku nekk moom rek moo ci mën a dugg wala mu abale ko keneen dugg ci te boobaa responsabilité dañ koy partagé. maintenant am na loo xam ne ñu ngi ci jëm mooy ci licence yi ni ñu ko daan defaree photo yi da daan gàtt photo yi da daan lëndëm réglé nañu problème yooyu. plateforme yi daal fexe nañu ba léegi bëri na ci sax ay pouvoir yoo xam ni ci loxo Moustapha Dieng la nekk dootul nekkati Ndakaaru pour que bu amee jafe-jafe rek léegi moom mu solutionné ko pour que nit ñi seet nan la ñuy def licence yi Moustapha junj na ko sànq imprimante lay laaj ak tirage amul problème donc ODCAV bu nekk fi mu nekk nii moo war a fexe dem seet ay autorité politique am wala ay nitam wala ay parrain am ay machine ñu fexe ba département bu nekk am benn machine bu Mbacké amee machine Bambey am machine Diourbel am coow dootul amati licence bi pour nga defar ko matul 5 secondes boo ko defee 5 secondes à la troisième minute qui suit la licence peut être disponible boo amee machine ak intrant donc yooyu yëpp je pense que les autorités de Mbacké yi nga xam ne gis naa ñu impulsé lii jàpp naa ni seen prochain objectif mooy taxaw ci loolu seet nuñ ko saafara ba kenn dootul mën a wax ni damay jouer sama licence génn